كم؟ جمعي يوم يقولون ما يقولون ما يقولون ما يقولون ما يقولون ما يقولون ما يا نكو ديجي yalla jox nañu naaj go xamne mën nañ ci am energie solaire bu jox ñu ngelaw bu bari go xamne mën nañ ci am energie éolienne bu jox ñu geej go xamne 700 km de côte mu am ñu mën fa am jël gu doy seuk wa yalla yemul fop ci ñun de yalla daf ñoo jox lo xamne réew mu mussa am réew mu mussa am ba mu dess réew afrique réew mu déffor na moy pétrole ak gaz ñun nak ñu diglanté ak yeen jox lañ ñu réew mi loolu nga xamné ñi fi nekkon sagan nañu ba tay la ko jox ko tuba yi ñu déllo ak sako ci réew mi parce que ñoré ko gëna soxla motax mané élection bi amul bu ko mësa ëpp solo réew nak dañ koy tek ci loxo ño xamné seeni loxo setna wayé ku ñu leen fonctionnaire la mom ak Ousmane Sonko ño bok école bu ñu jàngé genn bok fu ñu doon liggéey mom mu nekk milliardaire té Ousmane Sonko amul ay million koku bu ngeen ko joxe rew mi yena tawé tay na rew mi Bassirou Diomaye fay musul sat ci aduna te du musa sat ni mu am doyna nako bañ na ba def na déclaration len di ben keur la am ben auto la am sama compte bancaire li mo ci nek xana kay koku ñuram leer na mbokki Macky Sall bay len Macky waxna len garab biñu def conférence de presse ne len Macky jottu suñu adversaire mom da fay dem danger bi am moy Amadou Ba nak ko musul dund du dé musul dund ci politique kon duñu né dé la li dess moy dimanche ñu yéne ko ba bir ñu wéx tal ko ko ci souf del rewmi defar ko Au premier tour, nous allons dire ça. Assalamu alaikum wa rahmatullah.